sëriñ bi noo ngi dee di ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi sëriñ bi noo ngi dee di ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi noo ngi dagaan ci Musaa mi nekk Marwata ak Safa ak aqiyam di Musaa ndax yàlla naatal xarnu bi ak aqi mboolem ay rakam ak aqi seen baay ñoom ak aqi Cheikh ya Bambam ndax yàlla naatal xarnu bi mboolem murid yëpp ngi tuub tey rëccu bakkaar yu ñu juub wala ñu bay dunu góob sëriñ bi geesul xarnu bi Mbàkke dangay boroomi mbóot te sax njaboot tawat di loot ñu def maap interprète may lappatoo ba xarnu bi uma maqaamaam di la woo waaye murid yi ñooma woo ni tawatal te bunu woo saw la mi ñëw xarnu bi tey jii ma wax ba ni tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam nii reet ci sama xol ci xarnu bi te bul ma tànqam lu ci ñaan ngir li ma bon tey koo ñaan murid yi yëpp la ko ñaan ngir bëgg nga dekkal xarnu bi jooy perantal la ni jooy boo ñu fa bul leenu ne wooy fu nu yafal ban defi kuy mu dellu naatal xarnu bi ci sunu yaay te noo ngiraam ku ñàkk yaay day nàmp maam buural te boot nu ngal la daam roggi nu mboolem xarnu bi bal sa doom yi yëpp boot ñoomit ñu boot seenu njaboot ku mënta boot nga jox ko mboot ndax yàlla naatal xarnu bi dafa murid yi suturaal mottali jàkka ji ñu naal foo tollu dolli sunu laal ndax yàlla naatal xarnu bi ndax yàlla di Musaa tabax jumaa yi Musaa bam toll ne Marwata ak Safa ndax yàlla naatal xarnu bi mbooleem murid yëpp ngi jooy ngir lu ñu bay mu dal di gooy ba seeni diyaa ngi booy sarax nu naatal xarnu bi jamono jaa ngi xiif luñ togg bar bi ni ko fuuf Cheikh Bamba neel ngeen ji mindeef mu dellu naatal xarnu bi xiif tax na yenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tooli booy sëriñ bi geesul xarnu bi tax na ña daa joxe ngi laaj ñii jàpp seeni sas di xaaj kenn dootu dem fen ba waaj sëriñ bi geesul xarnu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit bakkaar bi tax na cër yi tuut ñàkk gi tax na kër yi wéet sëriñ bi geesul xarnu bi ca dem gi tax na ñépp jooy nawet yi sax dootu nu tooy léeg-léeg mu war ba tool yi gooy waay Mbàkke jeesul xarnu bi waay Mbàkke jeesul xarnu bi waay Mbàkke jeesul xarnu bi xam nañ ni yaanu daatal daanu bayal daanu ñoral daanu roñal daanu dëggal faasal nga sàqi xarnu bi seer ma ndeenu daa defal lu xel da jul daanu fabal daanu tibal daanu leel reggal nga mbooleem xarnu bi seer ma ndeenu daa sanal jigéen ñi yaa ñu daamal tey ñëpp yam kenn matul waay Mbàkke jeesul xarnu bi sëriñ bi jeesul xarnu bi ñoo seeni saggiku na ñoo seeni gaay daggiku na ñoo seeni ngëm rékkiku na ngir ñàkk gi ci xarnu bi at moo ni ndax mu tane daaw muy gën a far dellu gannaaw
barab yi waay sax dinaaw ay Mbàkke jeesul xarnu bi ay Mbàkke jeesul xarnu bi wuy nu ni wuy noo ko torox wuy nu ni wuy noo ko torox yalwaana moo ku la sarax garab bu daanoo xob yalax bambaay nda njaama xarnu bi garab gu mag bu ne jirim garab yu ndaw yi di jirim meññaan ma say mbir ma lëm lii rek dal waa xarnu bi allahu akbar allahu akbar allahu akbar samaan jamono moo mën a safaan xéewal yi daf daa wala nga ci dabi booleem xarnu bi allahu akbar samaan jamono moo mën a safaan xéewal yi daf daa wala nga ci dabi booleem xarnu bi li beeg shike ki safaraan lan daa diwoo muy wala nga nuy xelli kopp ya dinaan wata yi korne xarnu bi astaghfirullah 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 al-azim astaghfirullah al-azim tuum nanu lan daa defi ko te muy lu neexul woon borom njur bele wuute xarnu bi xéewal yi daf daa walwali ba woon ci nun di kel-kel yi moo tax ma jug di pel-pel yi sëriñ bi geesul xarnu bi xéewal yi daf daa wala nga wax seen nga wute nga ak saan xamoo xurëg tundëg saan sam ndoxa mandal xarnu bi wàcc nga yow la ma sa wax def nga ko jox ku mata jox daawoonu nax daawoonu ñaax seddul nga mboolem xarnu bi daawoonu nax daawoonu ñaax seddul nga mboolem xarnu bi daawoonu nax daawoonu ñaax seddul nga mboolem xarnu bi gàncax gu ndaw di weddatul mag ñi nga yar kenn wuddatul moo tax ma naa la suuxatal njëmbat li waan ci xarnu bi njëmbat li mooy gaa yi dikkoon daaw ci xeewal yi fi woon tey ñi ngi def yañu bon ngir ñàkk gi ci xarnu bi ak ñàkk a bon ci waaju baax ak ñàkk a bon ci waaju baax day tas gërëm xelam di jaar daa ceebu tey nga yañe laax daa ceebu tey nga yañe laax daa xal na mbooleem xarnu bi léeg-léeg nga gis fii am murit muy taxawaalu na mërit wala mu xàcc def furiit ndaw njombe gaañi xarnu bi ànd ak commerçant yi di jaay ñii di wajaasi di baqaay te xam ne yaa doon sunu baay moo tee nga naatal xarnu bi te xam ne yaa doon sunu baay moo tee nga naatal xarnu bi ñi leen ngi xàcc defi chef ñii defi dakk ngir bañ a loof ñii daw baraw dey nu xii moo tee nga naatal xarnu bi borom Tuuba moo tee nga naatal xarnu bi moo tee nga naatal xarnu bi yow la nu yaakaar abada ngir yaa nu tàggaleeg bi daa tuub nanu mbooleem la nu daa bakkaar ci xeeti xarnu bi yërëm nu tey yaru nanu dootu nu fo xammi nanu dootu nelaw yewu nanu yërëm nu naatal xarnu bi tam Tuuba yërëm nu tey yaru nanu dootu nu fo xammi nanu dootu nelaw yewu nanu yërëm nu naatal xarnu bi sunu joxoon la nu yoroon dootu nu def la nu defoon xanaa yëgoon yaru nanu weddi laajal xarnu bi sunu joxoon la nu yoroon dootu nu def la nu defoon xanaa yëgoon yaru nanu weddi laajal xarnu bi yërëm lu nan torox lu nan jooy nanu ren saraxtu nan soppiku nanu jébbalu nanu sarax nu naatal xarnu bi Borom Tuuba sarax nu naatal xarnu bi yërëm lu nan torox lu nanu jooy nanu ren saraxtu nanu soppiku nanu jébbalu nanu sarax nu naatal xarnu bi nun doxu nan suñ këri baay gàddaay def la sunu baay Tuuba di kër
Bamba di waay sëriñ bi geesul xarnu bi Tuuba di kër Bamba di waay sëriñ bi geesul xarnu bi murid yi saali nanu ren ngir xam ne yaa leen amewoon yaa leen joxoon lan yoroon yóbbu nga booti xarnu bi yaa leen joxoon lan yoroon yóbbu nga booti xarnu bi bawal jolof mboolem pël ak naar ak wolof kenn gisatul ko ami yëf sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana mi jaar daa mi angaara ki jóg mi at mu am del mu jeeg sëriñ bi geesul xarnu bi ku ma saam yaari wata soxla na ren ji ñaari moto te mun taam njëgu moto sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana mi taax tey mi ngi ngee jëm ne bu baax bu gën a féex bam na ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi bu gën a féex bam na ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi kër yaa ngi wéet ba ni wéng la li ñoroon defi korom kër yaa ngi wéet ba ni wéng la li ñoroon defi korom e dooni wuur defi korom sëriñ bi geesul xarnu bi tubaab yi sax perte nañu ñi leen gëmoon nit perdi nañu yahuud yi sax fayit nañu moo tee nga naatal xarnu bi tubaab yi sax perte nañu ñi leen gëmoon nit perdi nañu yahuud yi sax fayit nañu moo tee nga naatal xarnu bi ñu tukki woon far nañu lam fu mu jubli dee si leen falan aduna yaa kanaaw leen sëriñ bi geesul xarnu bi ñu tukki woon far nañu lam fu mu jubli dee si leen falan aduna yaa kanaaw leen sëriñ bi geesul xarnu bi naar yaa ngi yalwaa naka xeer cheikh bun xamoon dellu fajar kenn teletul loo joxi naar sëriñ bi geesul xarnu bi wuy Mbàkke yuuxu naan ba dee wallu nu boo yeexee nu dee melel ne kuy ramu ku dee yaa nu tinul waa xarnu bi Mbàkke yuuxu naan ba dee wallu nu wu Mbàkke yuuxu naan ba dee wallu nu boo yeexee nu dee melel ne kuy ramu ku dee yaa nu tinul waa xarnu bi Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu boo yeexee nu dee melal ne kuy ram ku dee yaa nu tinul waa xarnu bi Cheikh Muntaxa Mbàkke yow yaay danay Muhammadu Cheikh Muntaxa Mbàkke teer nga sirop Ahmadu Cheikh Muntaxa Mbàkke teer nga booti Hamidu man nga defar waa xarnu bi